looy def nekk sa bët yi rëy yi xool ma fii xaw ma ndax dangay nelaw xaw ma looy def. alhamdulilahi rabbil alamin ba am na lu rëy ci man Fatou lu rëy ci yow. xaw ma de. Fatou jëlal banc foofu nga ñëw toog nii moo xam yow. ah gone yi léegi ay gone yi morolan toogal Fatou dama lay laaj rek nga tontu ma li laay war a suul. waaw waxal maa question réponse la. waaw. Fatou da ngay farantu. déedéet man farantu. mën a fen aka mën a fen. yow foo ma gisee yow loo ma xamal yow. voilà laaj nga ma léegi nag danaa la tontu gis nga démb ba gars yi di naafere ci jumaa ja imaam bu mu ne allahu akbaru maa ngi lay seen ci bopp ko mi nga naan yow doom ren léegi kon yow léegi yow loolu moo la dese. yow maa la gis si boppu koñ ba ak jabaru jaamu yow. soxna si pardon. ça va. ma gis la 1 minute rek mun ngaa taxaw ni bu dee léegi danoo mën a duulalaat. waxal gaaw maa ngi lay xaar. waxuma laa la wax da ngay def ndànk lu ma neex laay def. lu la neex ngay def waxal. non lu neex yàlla rek laay def xam naa ni moom léegi nag xam nga lu muy def da ngay noppi ma noppi yaa ngi dégg wala ma duulal la. commencé. te xam nga ni maa la dàq ba fen Fatou yow gone bu ndaw nga respecté ma ba ngay nekk xale bii ba ki dem moo jaay yaay kaay laab ma fii la ma fekk fii xoolal fii nga doon puubee fii. léegi man loolu laajuma la ko ak sa verte bu saf bii kenn laaju la loolu yaa ngi may dégg waaw kay. Fatou neexul ba neexul waaye sa tuñ ñi de wóor na la ko baxu dus pour lu. waaw baax na nii laa ko bëggee. jugal. war na la ak sa mbax na bu ñaaw bi war nga kaa sumi waaw kay. Fatou lu mu mel ne ko dul puub dimanche. Fatou moom xanaa pour moom du puub dimanche. léegi moom nee na leer moom Elaj war naa jënd diw de xool ko gàttaay mu mel ni change de position sax nelaw man. on est léegi noo réew kenn xamul lii lan la daf jabar jàmbur ko jabar jàmbur foofu jabari jàmbur lislaam rey na ma de xaw ma ko woon xaw ma ko di xaw ma ko su ma ko xamoon du ma ko jël Fatou gaay Fatou da nga commencé bëgg Fatou ñu dëkk ci kër gi la moo tax ma lay nuyu ah Fatou ñaata at nga am 13 ans da nga commencé bëgg ma waxati loolu dégg gis nga man dox ma si yooyu dégg yaa ngi may dégg ok wax naa loolu ana yow ana man ay dox ma ci yooyu Fatou man kam la wax yow bu ma laajati loolu yaa ngi may dégg kafuma ci réew ma ci yaa ngi may dégg sa papa ngay waxal de yow laay wax Fatou léegi da ngay wax ak man di ma baraje yow laay wax man xale yi léegi maa gën a Fatou man dama laa woon di la laaj ci doom yaa ma woon waaw la laa wax da ngaa commencé farantu loolu rek laa wax allez baal maa ngi jégalu maa fi nekk woo xale bu ndaw 13 ans war naa xoolaat sama bopp de ñàkk naa jom maa ñàkk jom maa ñàkk personnalité may doomu raam man est-ce que duma pédophile sax
xale bu ndaw bi 13 ans ma di ko woo xaar ma def nii balaa yoon di ma teg si loxo jotaay balaa ji nang Diallo nga Elaj duñ ko dàqee fii ba léegi ñëw fi man nag seet naa benn mbir saa yu fi toogee damay gëm damay ëbbali rek damay mel ni ku lekk mbuxulaan de mango bi dafa neex ayi kenn ayi gàddaa màggagut lii bu tóor lii nu mu nen nii ak a mën a jur ñu koy gisee nii waaye gujaa bi yow sa digganteeg yàlla yow garab day nen jur laa la wax fu ma la nen nen nga wax yow tam dafa ngi nii de nen nga wax nen koor gi jàpp na la de ma jàpp xaama def ko sama bokk séeréer naan koor gi jàpp na la yow bii la koor gi jàpp koor gi jàpp na la ay lii ji nga xoolal maa ngi koy day lang ba tóor ba wàcc nii wallaay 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 ba garab gi weng ko defee nag xale yi sonal ni ba nga xamante dëkk yi nag li ma neex ci ñoom mooy seen garab yi Marta gis nga dëkk yi ni mel fii morona la waaw maa ngi fi soog a wooree nag dafa naat daa neex na de fii neex na bii neex na bii neex na waaw waaw bul ma yóbbu ngeewal waay li ma ko doon waxee rek son naa lool mais yàlla baax na koor gi métti na de ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen Kooru Elaj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen Kooru Elaj ñëw na yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen Kooru Elaj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen Kooru Elaj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen Kooru Elaj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen Kooru Elaj ñëw na yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen Kooru Elaj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen Kooru Elaj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen Kooru Elaj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen Kooru Elaj ñëw na yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen Kooru Elaj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen